asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV ak itam yéen ñi baaxoo di ànd ak chaîne YouTube bi di Ken Bougoul TV dal leen ak jàmm dellu siwaat nañu beneen yoon ci waxtaan wi ñuy seq ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyyid Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum ñu fasati yéene waxtaanati ci xam-xam duggati ci àll bi jëlati ci gàncax gi doomi borom bàmmeel bi waxati ñu yan njëriñ lañu am ak itam su fekkente ni am nay lor kon nag sëriñ bi dama lay nuyu nga nuyoog askan wi ñu tàmbali waxtaan wi. sëriñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kattanu suñu borom jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dakk xanaa rek di la ndokkeel te di la baalu àq ci korite gi ñu génn yàlla ngi dogal weer wi yëpp daanaka noppalu woo ngir yàlla ak askan wi li la yàlla dénk ci sa wërsëg nga fas yéene bokk ko ak jaami yàlla yi loolu moom yàlla ngi dogal jëfe nga ko ba ku ne teg na ciy gëtam. xanaa rek nga ndokkeel sa soppe yi nga xam ne ñi ngi lay déglu ak di la seetaan. waaw laata ñuy door ñu ngi baxalu ñëpp ak ci xew-xew yi ñu jigee ak yi jiitu yëpp di ñaan suñu borom li ñu jàmm yàlla ci koor gi yàlla na yàlla nangul ne ko bépp nit tamit boo xam ne yoral na la ak ñu ngi la koy baalu bu dee kun mus a jëfandikoo kàddu boo xam ne daf la déranger ñu ngi ciy jéggalu bu dee tamit koo xam ne dañu mës a jëfandikoo façon boo xam ne sa kanam te neexu la tamit ñu ngi koy jéggal toujours li may faral di wax ne xabdun faqir lan mooy jaam rek lan te jaam nag moo matut ndax ki mat mooy faalun li ma yurid kon na ñun jaam lan matuñu moo tax ñi ngi ñëw tey ziara ñëpp di ñaan suñu borom yàlla na yàlla defal ñu def ko ay ati at ci barke ki mu amul ku dul moom muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha jërëjëf kon nag sëriñ bi ñu xuus ci waxtaan wi waaye dafa am lu ma bëgg nga def ci ay leeral ndax itam nit ñi dafa mel ni dañuy bëgg a fàtte sa tur woowu di man ci tawat yi man ci poche yi waaye man ci tawat yee jiitu dafa am ñuy laaj naan Ken Bougoul bu sëriñ Moustapha Sy fajkat la wala yàlla daf ko teral xiir ko ci muy dimbali jaami yàlla yi loolu daal sëriñ bi bëgg naa nga def ci leeral ba nu xam ni mën ci tawat yi moo jiitu man ci poche yi donte ni man ci poche yi tekkiwul rek génne alal joxe ndax nit ay mbiram dina jeng lool mel ni kuy bëgg a laal suuf waaye bu janook yow rek nga sàkk pexe ba dana yi changé yan leeral ngay indi ci loolu. waaw xam nga boo xoolee yi weesu suñu ginnaaw dama leen wax ne l'homme d'année dafa métti mais tënku ci social lan moo indi l'homme d'année bi woon muy faj bi la parce que nee naa la faj. nekkul man lu ma opté woon pour def ko mais yëfu maam la ki ma koy jox na ma ko principe bi ma tegaloon maa ngi ci kon faj mooy sama mission mais faaw ñu tàqale entre maraboutage ak missionnaire xaj na ci biir mission bi mooy dem ba ñu jaawale entre faj bi ak social bi mais su ma doon maraboutage yem ci lu ma gañe ci faj ci banque lay dugg mais man faluma banque nit laa fal mbaax laa fal yiw laa fal teraanga laa fal parce que maa ñaan suma borom ne ko soo ma nee a jox teraanga bu may jàpp otage bu ma ko jox muy benn boo ma nee a jox loo xam ne saa bu ma ko jotee ñàkk Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy yàlla na bu ma ko jot boo ma nee a jox loo xam ne saa bu ma ko jotee ñàkk sama pas-pas yàlla na bu ma ko jot tey jii laa dàq sàkk pexe te si laa nekk ba léegi or que nit ñi ñooy dem ba jàpp ne maanaam terrain bi ni ma ko ñemee dafa am bailleur yu nekk sama ginnaaw di financé moo tax ma négliger faj bi mais or que demeewul noonu mais man ñaareel lu ma joxe ci faj laa ko génnee la preuve dama leen wax ne fii boo xoolee bi ma koy sanc premier cas kan moo ko njëkk a enregistré man leen Ahmad Lamine la deuxième cas ki nga njëkk a enregistré Fatimatu Bintu la muy jigéen ma leen malade bi njëkk a fay 2 millions et quelques Mouhamadou Lamine encore kon man faj bi ay millions la ma ciy fay yàlla ma ci defal loolu parce que dama ko natt sama bopp su ma mënul woon sama bopp dara dama mën ci kenn dara mais faj mooy priorité bi léegi moo tax njaboot sax dañuy laaj ne dañoo am dañuy jaaxal mooy li tax nit ñi léegi li ci ëpp dañuy ñëw rek ne la nan laay def ba bokk ci boo am ci ah mel ne nag wu ñu tong ku nekk war a jël wàllam bien vrai que nag la nag
waaye faaw ñu bàyyi xel ne man maa am yéene bu toll ci ne lu ma liggéey jaamu yàlla yeek moom parce que ci noonu lay dundee mais faaw ñu bàyyi xel ne baatu l'homme de l'année bi ak baatu missionnaire bi moo waral ñu dem ba social bi juddu ci biir faj te social bi ci sarax la juddoo ndax wax naa la début ne la bi ñu koy def dañ ne woon xam naa boo demee benn million la for di ko def rek bàyyi leen ba fii ak 3 mois ngeen xool rek 3 mois yi jàll ñu ne bàyyi leen fii ak 6 mois rek 6 mois yi jàll ñu ne bàyyi leen fii ak at bi rek at ba jàll léegi nag lu ñuy wax da koo man di ko def parfois sax ma dégg sax ñu ma ciy tooñ di wax ne léegi moom clients yi néew doole sax daf leen a xaw a négliger fekk or ko du demeewu noonu sax yàlla bi bind xam ne yu bëri parfois du ma ko yëg parce que résidence bi ñu koy tabax faj moo tax mu tabax ko de il faut mu leer résidence bi man samay soxla nekkuñ fi dëkkuñ fi faj moo taxoon mu judd mais tax boo xun ko woon pour man ma fi dëkk am naa yeneen kër yu dul fii pourtant maa ngi xalaat sax le 10 juin sax du ma ko defee ci kër gi fii beneen kër lañ ko defee mi ngi bokk ci samay xalaat mais kon kay xam na ne xanaa même su ma mënee ci tawat yi man ci poos yi léegi nag daa dem bañ jàpp ne maanaam poos yi moom moo koy feesal waaye nag kenn du kii ma amul ku dul moom ndax lépp moom la nag walaay ndeysaan kenn du moom li may wax ne gor la gar mi la sang la waaye am na koo xam ne ku ko ñam doo gaaw ñam leneen kenn du moom gàcce ngalaama Cheikh Seydou Abdou Moustapha walaay gor la gar mi la sang la xaayeen ku dégg séeréer nag. jërëjëf kon nag sëriñ bi ñu duggati ci àll bi jëlati ci gàncax gi nga waxati ñu njariñ yi nu amee tey nag mu am genn garab gu nga xam ni siiw na lool ñi nga xam ni dañuy faral di am coono yaram dañ leen di faral di wax ni nañuy jël xasum looro moomee laa bëgg tey ji ñu waxtaan ci nga wax ma yan njariñ la amee. loora am na ren am na xas am na xob waaye xobam nag am na njariñ xasam am na njariñ renam am na njariñ boo ci laaj ma sàkk pexe tobbam sax dafa am njariñ maa la wax lii. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi déglu leen bu baax a baax ndax kenn bëggul fas na yéen a génne te xam-xam ci gàncax gi kon nag sëriñ bi xanaa ñu jël ren bi. bu dee ren bi ñi ko bëgg a soxla ko pour wàllu tooy ren bi kese du la njariñ faaw nga uti witeen am na garab bi ñuy wax witeen voilà xet bu neex lay yor comme genre naanaa am na beneen garab bi ñuy wax ndeñ tama wonoon leen ko xam naa war ngeen a xam garab bi lay am na bu góor am bu jigéen boobaa góor bi ngay uti parce que góor bi du am virus ñoom ñaar boo leen jëfandikoo ak boole koog moom ci seen renam am na doole lool ci wàllu tooy waaye boo ko bëggee jëfandikoo wàllu aar nag amal na ci beneen njariñ ci ban façon yaa xam ki nga xam ne ngelaw da koo dugg yaa xam ki nga xam ne dafa niwi yaa xam ki nga xam ne dafa lekk bu bon yëpp loora mën na ci sàkk pexe bu dee ki lekk tooke wala lekk bu bon loora bi am na ci njariñ soo baa ren bi ngay jëfandikoo renu béer ak renu bépp waaw mais ñoom ñett yëpp kenn bokk sa morom ñu koy jënd yi bu dee looro bi mën nga ko jëfandikoo mais niw ngay uti niw mooy bu soo woyee ba noppi day tegu ca kaw moom ngay jëfandikoo ji boo xasee am niw bi bésu àllarba nga koy uti ji sàkkee ji ko pexe bu dee béer bi mën nga ko jëfandikoo mais faaw nga am tekk xam nga liy tekkam déet maanaam bu bëy xasee am doom wala nag am doom wala xar am doom laataa doom bi nàmp sow bu njëkk bi laataa doom bi nàmp sow bi ngay njëkk ratt ci batt bi xam nga liy battam déet maanaam ween bu dee wolof mooy wax ween mais batt la tudd waaw laataa bëy di nàmp wala xar di nàmp bu dee bu bëy mooy li gën parce que béer garabu ñeeño la garabu woykat la moo tax ma ci waxtaan bëgg sama benn njaboot ne ma man dafa am lu ma jaaxal
su ma demee xew damay wax ba sonn mais kenn doo may dara ay téeméer lañ ma 1000 francs rek dimbale ma ci ma ne ko wax luñ la may kay jëlal da ngaa dem di ñaani yow jëndi woo métier waaye ndeysaan sama mbokk boppam bu baax la ndeysaan mais béer gi nga koy utujee tekki boobu boole ko ak moom bu dee lépp lu jëm ci xeetu ngelaw il est meilleur ci kàttanu sama borom mais lan mooy ngelaw ba pare da nga gis nit boo xam ne da lay wax ne la dafa am li dox sama biir yaram parfois mu dem ci bopp parfois mu wàcc ci yaram ci ndigg parfois mu wàcc ci xol parfois mu wàcc ci tànk bu dee yow mi ràññeewut mën nga ko jaawale ak ndoxu siti parce que day yëge ko wàcc fekk ngelaw mooy fonctionner façon boobu te moom dafa compliqué te dëgër bopp te lu gaaw ci éliminer nit la mais ñi ngay dégg ñëpp ñu naan dañu xëy joro ñu naan dafa xëy malaise dara ko mais ban malaise am na fu lay àgg dañ lay fatt ñu naan tension ko fa daaneel fekk dem nañ seen yoon bu yàgg parce que feebar boo gis am na lu ci laxasu mais li ciy laxasu tubaab daf ci am partie ñu am partie mais ñoom parfois ma réglé loo xam ne ñoom duñ ko réglé moo tax toujours nga dégg ma leen bis bu ma demee na ñoom élection ñu xam ne deuxième tour am parce que faj bi du damay bàkku di ko def dama yëg ni li ma ci yor roi des arènes laaj nit mënu ci dara ndax du mag bu ma ko jàngal du ndaw bu ma ko jàngal te ba bultu bay fay doo dégg nit ku la wax maa jàngal kenn bëggul xalima man ku ma jàngaloon tiitaroo ko sëriñ bi ku ma jàngaloon faj walaay dañ ko tiitaroo fi ngay taxaw dafa gës a dënn mais malheureusement du nit ku weex du nit ku ñuul lépp ci barke kii ma amul ku dul moom la te lépp en distance la xewee nag moo tax boo demee ci wàllu ngelaw ren bi dafa am njëriñ ci côté boobu noonu te ci kaw na nga boole ko bépp ak béer bi di nga ci am ndam bu baax ci kàttanu sama borom bu dee wàllu xas bi am na njëriñ waaye taxu ko compliqué nag mais boo ko soxlaa ci wàllu alal la gën a gaawee voilà soo baa xasum xël ngay uti ji mais bu dee xël bi dafa am tomb buñ koy jënd muy tomb xasan dafa am tomb ñu wax xasan moo gën a gaaw sax ci boole entre góor ak jigéen pour sëy yu am problème yi nii lu gaaw la koy réglé wala nag jigéen bi nekk ak góor boo xam ne dafa nay du joxe dara diw yaram rek nga koy boole sàkk pexe faw mu nooy mais day am yoo xam ne parfois nekkul di joxe ci penc mi ndax léegi penc mi dafa xaw doy waar mais bu dee côté teraanga wala alal wala ubbeeku am na ci njariñ mais su boobaa faaw nga uti xobu xël bi jëndee ko tomb bu ñuy wax xasan ubbi xobu was-wasoor mais bu dee was-wasoor bi sànqal nga koy jënd jee mu nekkaat béer xël was-wasoor soo xoolee moom début ba fi mu àgg yëpp ñetti garab ñaar lay ànd ak du ak ñett mu def faaw nga tàqale garab yi nga xam ne dañu war a nekk juróom-ñaar wala yu war a nekk ñeent wala yu war a nekk ñett moom boo xoolee suufam ba kaw yëpp di weesu ñaari garab yu mu war a ànd ak bu ànd ak fee ñaar lay ànd ak mais du àgg ñett mukk xanaa taw bam mooy weesu ñett ba ñeent jëm kaw kon soo boolee xasum xël bi jëfandikoo ko ak moom bu dee wàllu teraanga il est meilleur ci kàttanu sama borom mais ba tey nekkul ndab boo xam ne dafa war a nekk sunguf ndax bu dee was-wasoor bi soo koy ut dafa am façon boo ko utijee faaw nga xëy ut saraxu nàkk dugub génne ko saraxu nàkk ceeb génne ko bu si nekk nga am 35 génne ko ut sànqal soo xasee ñëw ba ci was-wasoor bi faaw nga am juróom-ñeenti alam nasara yooyu jàng te benn du am kaaf yaa xam nag noo koy jàngee alam nasra la parce que kaaf ki dafay demandé foo jëm ak looy ut soo ko bëggee laaj lii moom ma tax a jóg il faut mu delloo def le retour ne la li la tax a jóg lan moo ko fi tax a ñëw mais soo bañee jaar ci temps bu yàgg boobu ci route nationale da nga jaar péage bi dem sa yoon alam nasra la sadra wa wadana an ba pare tawasul sa kanam borom ne ko lii ma tax a jug si faj ci aajo yi won ko ginnaaw boot boo xasee dagg sànni sa ginnaaw dagg sànni sa ginnaaw soo paree xippi xool bu dëpp rek dafa gàntal loolu laal du dem bi jaaxaan rek nangu na loolu laal mu mars moo tax cay fàttali yi bokkul
mooy tax xoolal fee xasan bi nga jëfandikoo mu nekkaat seex boo xam ne wala sët boo xam ne secret suñu maam xasan ñu koy jëfandikoo ci wàllu mystique bii alam natal bi nga jëfandikoo ak wasasoor bi boole ko sànqal fu mu duggee ci dugub fu mu jugee ci suuf nit ci luñ ko bindee moo tax bu dee wàllu teraanga am na ci njariñ mais nekku ndab yoo war a def sunguf déedéet soo paree da nga koy takk mu nekk ndab yoo xam ne boo koy utiliser da nga war a def ci ndab bool togg ba mu ñor bool bi warutul laal suuf leket bi nga koy songo warutul laal suuf vraiment maa ngi jot barki démb rek benn soxna ba ma wax ne man dama jaaxle ma ne ko waaw moom it cuuraay bi nga ma jox barki démb njaay bi numéro 2 bi ma ne waaw moom li ma jaaxal man su ma ko laalee day mel ni nit ñi damay xëy téléphone bi yuuxu ba ngoon jot ma ne ko maa la gën a sonn fuuf parfois ma xëy tekki jaaro yëpp sànni fële kenn du ma déggati noppal sama bopp ma ne ko mais su ma si man compee laal dara yow bés nga man semaine bi damay jàpp damay mujj sonn sax ci mbir yi waaye moo tax ku lay wax ne bayre amul xamul la xew bayre am na waaye bayre am na xañ na bayre nag nday koy liggéey doom nàmp ko nag te mooy bu sang bégee xaayaan ko dégg séeréer bu sang gàntalee kenn bëggul mënu laa ñaanalati même bu xaalis bëri tamit du ma la jox résultat parce que wañ gaa nga bañ a ca ku pexe fal pexe lay lan pexe lay folli moo tax sëy du ay pexe da nga gis parfois nit boo xam day am yéene bu sell dada coono gu ne te bu xëyee boo ko sinee ren ba déwén fi mu nekk du fa jóg fu ne nga ñaanu na nga sonn dara du marche parfois nga xool nit xam ne kii walaay li nga tee di lii yëpp da ngay taw dul sa kanam borom rek parfois ma dëj temps bu yàgg ci kurus ba mu yàgg ma géy ko sax ne waaye lii du ko jar waaye jàpp na njaboot bu am yaakaar rek te xam na ne gàncax du ko rek bii moom faaw ma sukkandiku ci istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilu samaa aleykum midraara soo paree soo ko jël nopp bi jox ya ayyuhal mudaththir ne ko xum fi ma joxañ rek ma jëm mu tax tey Fatim yi bokkul ku nekk li la fal moo tax boo toogee ci sees biy faj mooy dul ut courtier amal na la njariñ nag mais fexeel ba lambu résultat yi ba pare nag ban daara moo ne ci kaw daara kenn bëggul ñaata élèves fi jàng si te kenn du fay dara ah kuy fay ñi leen di jàngal du ñoom ñoo ko waroon fay mais maa jël sama ñàkk di leen fay xanaa lu barkeelul mënul loolu lu yàlla nangulu mënul loolu kon bu dee wàllu teraanga foofu lay liggéeyee waaye des na toppam te moom dafa doy waar ci wàllu góor bi nga xam ne awraam dafay nooy boobaa faw nga boole ko sibiritu gileem waxuma li gileem génne ba noppi de maanaam gileem bu ray ba noppi li waroon génn te génn gut moom ngay weer ba mu aw nga lakk ko boole ko doomu këtti jantaabal parce que moo gën a gaaw ci sama njaboot yi nga xam ne sëy da leen a tër ndax yor copain ba lu te ut bët ah bu la waree yóbbu 3 mois nga war a sëy boo demee ba dernier moment bu bëgg laa yóbbu 6 mois dem parce que bëggul sa xarit ak moom jeex parce que ni góor di xeb meemee ngay sol yére yu sexe wala yu ñaaw ñoom noonu la ñu bëgg ci ñoom it moo tax bu ñëw du nangoo bokk ak kenn bu dee wàllu jigéen bi nga xam ne daf ci am jafe-jafe boobu noonu mën na ci sàkk pexe lool waaye mi ngi ëppay doole ci góor bi nga xam ne awraam dafa dëgër waxuma ki awraam del de mais lan mooy waral awra bu nooy mais bëri na ñu muy dal ci góor du jeex parce que kër buñ tëj wala bu ñu ñàkk wala buntu buñ tëj kenn du ko tëb xaw ma dégg nga ma xaw ma dégg loo ma mais li tax maa ngi naan utiliser baatu denc mooy lan parfois ma gis soxna mi xam ne wërsëg bu baax la yor te biddiw bu baax la mais warul génn sama biir kër faaw ma jëfandikoo ci mudu amataan wala ma jëfandikoo ci maxruuf wala ma jëfandikoo ci la misage wala sàngam ak sàngam wala ci pingu teen bi pour góor bi ka nopp na ñëw ci kër gi mais moom du dem soo ñëwee daf may jaral génn sama alal pour takkal la mu toog parce que jigéen la tolloon na ci sëy te warul dem waaye xam naa ne jiwu kër gi la ndax bu demee kër gi gental dama koy téye mais kooku su ma ko njaboot amee gis na kii doom bu am barke la dama koy ñàkk denc ko
mais denc boobu nag su kenn jógee fële bëgg ñëw taj ñebbe bi dem wala bëgg ñëw dajji ñeeg denc bi dafay indi problème mooy tax nga xëy gis sa yaram loo xamul woon yaram bi niiw rek te rees gis luy circulé sa biir yaram te xam foo koy attijee fekk da ngaa laal loo warul laal parce que loo moomul ba fa su ko defee ngay woote ba sonn mënoo maa jot ngay mere que niiw rek moom dafa am xaalis léegi kenn mënu koo jot waaye man awma xaalis maa ngi ne awma benn dërëm ci banque yàlla mu sutura rek ci barke ci ma amul ku dul moom ak barke borom bàmmeel bi mais bàyyil xel ne bu dee wàllu tobbam soo ko boole ak sibirtu giléem bi ak doomu kët jantaabal bi ñoom ñi ngi dox ci wàllu góor bi nga xam ne awraam dafa nooy am na ci njëriñ côté boobu noonu bu dee même góor bi nga xam ne dafa yor méttitu ndigg bu ko jaaxal lool boobaa am na ci dool mais sànqal nga koy boole def ko laax xam nga ne sànqal bi ñuy lekk moo gën a gaaw ci ndigg bi métti maa la wax li moo tax maa ngi koy wax barki démb benn njaboot artiste bu mag la ci réew mi moom dafay jaaxal lu tax su ma amee programme rek affaire bi du fees dafay géey wala même su may def programme bi nii duñ ma may ma ne ko kon bi ngay def programme pour ñu may la moo tax mun a may si la bokk parce que mooy xorom si ma ne d'accord dama ngutal ma béy bu jigéen nga indil ma ko ma ne ko dama nga def ko sarax ba noppi fi ñu doon denc tuurukaayu ndox bi fi mu nekkoon indil ma ko mu indi ko ma sàkk pexe ne ko dama nga amaat programme nga xool bi mu ñëwaatee barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa enveloppe 5000 compte na ma am sa wàll ma ne ko doy na sequma ak yow may li ma toog toogaloo ki yàlla xasa ngëbal looy soxla te bu nit ne ko la ma lay wax ba bultu ba di fay nit du leen wax kenn bëggul maa ko may lii parce que damaa man ci tawat yi man ci poos yi su ma toogoon 20 ans faju ma tedd ndax fii laay toog rek ci basang bi def fa jasa suñu sàq suñu waraw fa yaa ili sànga ma sànga bi ñëw lépp marsat bu dee nit dana ñëw bu dul nit dana ñëw moo tax xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi yegg si nañu sax fi ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi xanaa rek ma demati ci actualité ndax itam bëri na ñu nga xam ni da nga leen di gindi ci mbir yu ni mel. tey nag damay génn réew mi dem ci réew ma la di Palestine ku ne xam ne ni jamono yi coow bëri na fa lool li ko waral mooy réew mi nga xam ni mooy Israël dafa dalati ci kawam donte ni am na sax ñeneen ñu ko ci jàppale te ku ne xam ne ni coowal Palestine moom bi ñuy gone ba tey dañu koy dégg. waaye li ci doy waar mooy bëri na ay réewi jullit yu nga xam ni dañu ni nemm mel ni dara xewul yow nan nga jàngatee mbir yi. waaw xam nga boo xoolee at ci ginnaaw am na dëkk bi ki fi njëkkoon def ci dal ci kaw yu jullit ay weer yu néew ñu ne Covid judd na yàlla dàq fayu ñëpp après ñu ne Covid mi ngi wàññeeku tey ñu ngi dalaat ci kaw jullit yi. waaye faaw ñu taaxale entre jullit ak jullikat jullikat waxtu wekk fi bàyyi moom yoonam nekku ci lu des julli yi nag mooy ñu bàyyi xel seen borom te àdduna foo dem nag munaafiqiin yi bari nañ fi du fi jóg ñi war a yëngu pour jàmm am xam nañ seen bopp te pourtant ñi ngi ne tekk jàpp seen bopp te pourtant bu doon tey benn nit ku weex lañ rey wala muy français àdduna békk ko foofu lañ toll waaye comme ñun suñ kàddu soriwut lu ñu mën mooy sukk suñ kanam borom ñaan rek waaye yéen ñi nga xam ne yéen a njiit ñi nga xam ne da ngeen a jiital ay jullit seen biir réew li njàngat gu war a xew la nag te mooy sa mbokk jullit bu ñuy néewal doole lan moo war a nekk sa taxawaay pour man sa taxawaay warul nekk entre ñaari état yu jàppante la parce que ku nekk am nga sa gis-gis bopp nag waaye lu mën a xew yàlla suma borom moo yor doole yàlla na taxawu jullit ñëpp am ndam xaayaan ku dégg séeréer nag. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ak mbokku internautes yi ñuy bàyyi xel li ñu waroon a wax day jeexul waaye li ñu cëraloon ci waxtu moo jeex xanaa rek ñu jox leen daje beneen yoon ci yeneen yi waxtaan sëriñ bi lan ngay tàggoog askan wi. waaw xanaa bàkk tey sargal rek kii ma amul ku dul moom gor la garmi la sang la te dundal nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene. wama saaleyka alay bi xasisin wasalaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sant bu baax kenn buggul bu sëriñ Moustapha waaw wa tabarakallahu
li muy def yépp mu di ko def ku ko wax mu ne la pour Serigne Moustapha ma defa ni nag tuutiwul yàlla na ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñépp Babulu